benn baykat bu naqari deret dafa mujjoon a dàq doom ju jigéen ji mu nekkaloon te mu doon ko dimbali ci liggéeyu kër gi ndax li jabaram dundatul. jigéen jooju moo ko doon jàppale ci toolam ak liggéey bépp buñ fay def. ñépp Xadi Xaal lañu ko doon wooye moom xale bu jigéen boobu ndax dafa bëggoon xaal ba mu ëpp lool. Xadi Xaal xëy dem nuyu baay ba fayu ko génne ko kër ga ndax nee naay reer ba mu ko toggal neexul. Xadi Xaal génn kër ga wuti àll ba di dem ba yàgg mu gis menn tàggum picc mu daanoo ci genn garab nekk ci suuf. doomi picc yu ndaw nekk ca biir di jooy. seeni waajur di naaw ci kaw di sab xamuñu nu ñuy def jaaxle ci nu ñuy delloo tàgg ma ca kaw garab ga. Xadi Xaal ñëw jël tàgg ma ndànk yéeg ca garab ga tegaat ko fu wóor fu mu dul daanoo waat ci suuf daldi wàccaat. waajuru picc yu ndaw ya di sab di woy ndax xol yu sedd. Xadi Xaal dugg ci àll ba dem ci suuf genn daqaar toog fa di jooy. bi mu jooyee ba yàgg mu nelaw. ca biir nelaw ya mu gént ñu jox ko jiwu xaalu. benn jiw lañ ko ca jox waaw rekk bu toll ni xooxu màngo ba noppi ne ko na nga dem suul ko ci sa tookëru baay. bi Xadi Xaal yeewoo mu gis doomu jiw ba ci loxoom mu jaaxle wante mu topp lañu ko waxoon ca gént ga. dafa xaar ba jant so ba mu lëndëm mu dugg ndànk ci tookëru baay ba suul fa doomu jiw wa. guddi keroog mu ngi doon xalaat ni ci biti lay fanaan. mu jekki-jekki ni mu tooge gis boppam ci beneen bërëb bu rafet a rafet. mu jaaxle ci li xew daldi laajte ñu ne ko fii mooy bërëb bi ñuy neexale ñiy def lu baax. ci guddi googu xaal ba sax na màgg ñor. ca ëllëg sa ca suba mu am benn doomu xaal bu toll ni néegu ñax bu nekk ca digg tookër ba. bi bàyyu Xadi Xaal ñëwee ci tool bi dafa waaru ba sukk ci suuf téye ci gémmiñam. xaal bu rëy nii musu koo gis ci dundu baykatam gépp. boole ca xaal bi dafa amoon lu mel ni ay lawtan yu gudd yoo xam ni yi ci pataas la ko daan gis. baykat ba daal di dox tànk yu dëgër dem ba jege xaal bu rëy ba laal ko. yaramam wépp daw karaw boppam yi daal di taxaw. lawtan yewoon ca xaal bu rëy ba yëngutu raam wuti baykat ba laxasu ca loxo ya xëcc ko. noona xaal ba ubbi gémmiñ gu yaatu gu xonq cur ba mel ni ab soy maanaam weñ gu ñu tàngal ba mu xonq
baykat ba bëgg a yuuxu waaye benn baat mënu la génne ci gémmiñam. xaal ba daal ni ko bandiix won. fekk booba Xadi Xaal dooy baykat bu naqari deret boobu mu nga woon ci réew ma ñu ko yóbbu woon mu fanaan fa ci biir néeg bu rafet rafet ñu jox ko lu mu soxla ci lekk ak lu man doon lépp rek ñu defal ko mu bég fa lool sax. bi bët setee ñu digal ko mu dem ca tookaru baayam. ba Xadi Xaal àggee ci tookaru baayam ba tuuti mu xëm ndax rëyaayu xaal bi mu gis ci digg tool bi mu tiim lépp li ko waroon. wante tiitaange ji yàggul mu daldi takk fitam dox ba ca xaal ba jaar ci biir lawtan yaag xobam yu rëy ya doon niroog xobi xëddeen. caram yi di lerax ni wurus ci jant bi doon fenk ci suba bi. xaal ba daal di yëngal tuñ ya muuñ ŋaaŋ ubbi gémmiñ ga ba mu yaatu. ca la Xadi Xaal séene baayam ci biir gémmiñu xaal ba mu toog ci benn ruq di lox ndax seddaay. te kat nu ngi nekkoon ci digg jamonoy noor. xaal ba ni Xadi Xaal ndax bëgg nga sa baay génn ñëw ci yow. Xadi Xaal ni ko waaw bëgg naa sama baay ñëw ci man kay maa ngi ko namm lool. xaal ba ni baykat bi dinaa la bàyyi nga dem ci kaw nga soppi ni ngay doxale ak sa doom ji. baykat bay lox ni ko li ko dale tey ba abadan dootuma mereeti walla ma wax mbaa ma def ko lu ko naqari moom sama doom ji. dinaa ko gën a fonk jubboo ak moom di ko toppatoo bu baax a baax saxoo nag muñ. bi baykat bi tontoo ba noppi xaal bu rëy ba ni mes dem yoonam. ca saasa tookaru baykat ba fees dell ak xaal yu mel nu ne. baykat ba ak Xadi Xaal jubboo nañu. noona ñu àndandoo ñoom ñaar witt xaal ya may ca waa dëkk ba mu ko defee ñu jaay xaal yu baree bari ya ca des ba mujj ñu nekk ñi ëpp alal ak daraja ci tund wa ak gox ba. dundin wu mucc ayib. liñ ciy jàngat moo di saxal jubboo am na solo rawatina nag jubboo ci diggante waayjur ak seen njaboot. suñu ko defee jàmm rekk ak naataange lañuy am. lépp doxe fii tàbbi biir géej bakken bu ko jëkk foon tàbbi biir àjjana.